فظلام ثم نور واحد. alhamdulillahi rabbil alamin noo ngi del siwaat ci l'ami des femmes di xaritu jigéen ñi. tey maa ngi ñëw ci jigéen ñi amagul borom kër, sunuy rakk, sunuy sœur, sunuy jigéen, di leen muñloo, di leen wax li alquran wax muy fal yasta'fifi alladhina la yajiduna nikaha hatta yughniyahum allahu min fadli. borom bi nee na ñi amul can te amuñu ku leen takk na nu muñ ba yàlla indi. ma di leen delloo si ne borom kër dey am ko dana mottali sa diine. ni góor di labatee jigéen di ko wër, noonu la jigéen di labatee góor. lan mooy labat góor? mooy ut góor bu ragal yàlla, ut góor goo xam ni yaakaar nga ci moom mu mottalil la sa diine. xam ngeen ni yaa Xadiija moo labat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay pexeem. lan moo tax? ku gis lu baax jéem caa ngoy. kon maa ngi lay wax ni góor di labate jigéen noonee la jigéen di labate góor. ngalawaay bul di xool poos doog a labat, bul di xool ndax am na liggéey, bul di xool ndax nangam. góor daal li ñu koy tànnee mooy ñaar: diine ak jikko ju rafet. góor su amee diine dana bañ lu bari, su amee jikko ju rafet dana moytu bërëbu caaxaan. waaye nit mën na am alal te amul ci benn, du jëkkër, nekkaale la. kon tànnal góor gu baax koo xam ni su ñëwee di la labat, xam nga ni ñun suñuy aada xamuñu jigéen di labat góor, te pourtant mi ngi am. lan mooy loolu? jigéen dey mën naa gis góor gu baax, xelam nekk ci moom, mu jottalil ko mbëggam su fekkee ni yàlla rek a tax muy def, wan ko mbëggam te xam ni defut ko yàlla ko def. comme ni góor gi di gisee jigéen bëgg ko, wan ko ko te xam ne defut ko yàlla ko def. malheureusement góor ñu bari nag tey ñàkk yar ak ñàkk xam moo leen jàpp. ndax ki ñëw ci yow bëgg la, wala mu bind la lettre, mbaa mu woole téléphone wala message, lii diggam ak yow dong la waroon yem. su fekkee nag bu la ko waxee bëgguloo nga di ko weer, borom bi bëggul kuy weer nit. jigéen a ngi nii ñëw na ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne da koy may boppam. yonante bi du mooyu bëggul, waaye beneen saxaaba ne ko boo bëggul man bëgg naa. yonante bi ne ko demal ci kee. kon léeg-léeg yu mel noonu duy ñàkk, ndax nit mën naa ñëw ci yow te fekk sa mbëggeel newul ci moom. bul forcer mbëggeel, kenn du ko forcer. mbëggeel dañuy naxanteeg moom. soo bëggee ku baaxul, fitna ñëw na. soo bëggee ku baax te bari lewul, fitna ñëw na. kon lan mooy pexe? pexe bi mooy dellu ci yàlla, di ko ñaan mu yombal la. allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta tajalul xadana ida shi'ta sahla. te nga yëg ni jamono bi lu muy gën di sori, sëy di gën a ñàkk. lu muy gën di sori, sëy di gën a yàqu. lu muy gën di sori, sëy yu bari di tas. dana dem ba góor dana mën a takk lu ëpp 4 jabar, donte islaam daganalu ko, te xam nañ ne daganalu ko. misaal bi mooy jigéen ñi dañuy bari. ndax di nga toll ci war la sëy, sa rakk ñëw, ku la jege mag, kee gis ko jëm ca keneen. waaye fexeel sa jëb yi nga di ko dëpp ci suuf di ñaan yàlla. maa ngi ñaanal suñu jigéen ñi
ñépp yal na yàlla may leen lu ñu fegoo, yal na yàlla may leen góor ñu leen mën a téete aar leen. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi lii lañ leen indiloon tey ci Man la Kan, di leen jox dig daje ci beneen vidéo. nekk leen ci jàmm. asalaamaaleykum. أراد الله شيئا قال كن